Eugentan TV. Dalen ak jamu sen sen bi di Eugentan TV. Si procès bu don jaar ci digënté ki di président Ousmane Sonko ak ki di Adji Sarr, jis bi di Issa Ndiaye jëlon na ay tuuma dal di koy tek ci ndoddu ki di président Ousmane Sonko ndax topé won nako ligne d'IPE corruption de la jeunesse. Waye tamit jis bi di Issa Ndiaye jëlon na ay daan dal di koy tek ci ndoddu ki di Ndey Khady Ndiaye ndax topé won nako ligne d'IPE incitation à la débauche. Ñom ñaar ñoñe ñëpp nak jis bi di Issa Ndiaye jëlon na ay daan dal di koy tek sen ndoddu bu ci jitu moy ñom ñaar ñëpp dañoo wara teud ñaari atu kasso waye tamit ñom ñaar ñëpp dañoo wara fay 500 000 amende ginaaw ba jis bi di Issa Ndiaye jëlé ay tuuma ak ay daan dal di koy tek ci ndoddu client bi di Ndey Khady Ndiaye avocat bi di maître Moussa Sarr si mercredi bi ñu genn def na liñ dipé appel manam amal na saku tefu ñu atté wat client bi di Ndey Khady Ndiaye ndax daaniñ ko daana pour momo daan yoyé depo wul ak li am bu féké né procès d'appel bobé nga xamné né ki di maître Moussa Sarr saku nako buñ ko amalé ci réew mi di Sénégal li ni mel buñ sukkandiko ci ki di Nathalie Yamba té muy journaliste international lolé dina metti lolé ci ki di Adji Sarr ndax né ki di président Ousmane Sonko ci procès d'appel bobé dina mëna topé ki di Adji Sarr luñ dippé diffamation manam yaq deru nit ki ci lu amul ba nopi dal di koy feussal ba ñepp dal di koy yek way tamit ki di Nathalie Yamba né ki di président Ousmane Sonko mën na topé ba tay ki di Adji Sarr luñ dippé dénonciation calomnieuse manam sosal nit ki lu amul ñu dem ba ci biir ñu dal di xam ko né liñ ko doon sosal amul ki di Nathalie Yamba né ñaari xéetu tuuma yoyé ki di président Ousmane Sonko mën na ko jël dal di koy ngadd ci ndoddu ki di Adji Sarr bu féké né procès amana sen digënté Eugentan TV.